wadi deg nañ bu baax li nga wax ci président Ousmane Sonko waye dañ lay xamal ben mbir rek billahi dawul suñu yaram wallahi safuñu mané dina jël touti ci sama temps am luma la yobante ndax amna leneen luma wona dem defi luko ëpp solo site mbeur mi ñu lamb mo ñu bolé ak yow pa ay leçon de morale té lamb bobu ñu bolé ak yow day fekk ñu am jot ñak li ñuy def romb la ci télé bi ngay bëre ñu taxaw ci daan la bo ci daané baxna bo ci daano baxna minute bi ci top la vie continue ñu ngi suñu yeneen ni waar amna nak ay mbeur yi fi nek don ay patriotes nek ci côté peuple bi ku ci melni conan gis nañu ligéyam amana sax lolo tax combat am jafé ko donc ñu ngi koy rendre hommage site dégg nañu li nga wax lu am solo ngani amna ay ndaw yu bari yu wéru ci sa ginaaw site ñun luñuy xex and ci ak le président Ousmane Sonko yéne ko ndaw ñooñu yéne ko ndaw Sénégal gi yépp moy ëlëk ndaw yépp mëna am ligéy bu baax bu ñu mëna suturlo mën ci jappalé seeni wajur site yow fi nga dëkk ak liko wër ak Sénégal gi yépp ñun luñuy xex ak li ñu leen yéne and ci ak le président Ousmane Sonko moy ëlëk faju mëna yom jang mëna yem dundin bu baax mëna yem lek mëna yom nan mëna yom baykat bi mëna bay dundé sammkat bi mëna sam dundé napkat bi mëna nap dundé dem je dik bi yem ñun loolu lañu yéne Sénégal sénégalais yépp mën ci gis suñu bop sen bop ñun loolu lañuy xex site yow yaangi yëngu ci lamb lamb mënul développer ab réew ndax minorité ñoo ci jariño site yaangi ci réew mi ni gis ni sacc alal réew mi ci 17 millions de sénégalais mu am ben minorité bu ci nos di ci gundandat bu dund bi cher ñom yegulu len sen yaram salé wuñu sénégalais yi te degguñu ci nga add ci site ñu ngi jël doomu jambour yi di len tecc ci kasso yi di len tek injustice ba ci président Ousmane Sonko mi politique motax ñu bëgg ko éliminer ba ci yow mi waxoko nga ni amna ay ndaw yi nek ci sa gox yo xamanteni dañ len tek injustice di len denc ci kasso bi te defuñu dara ñun injustice bobu notel bobu lañuy xex ci loolu lañu bëgg nga addu ci té nga wax ak ki nga xamanteni mom moy indi fitna ci réew mi xam nga ko bo donul nafiq dénoncé ko mani yonent bi nga xamanteni mo ñu gën fouf ëpp ñu yermandé bu sañon du xex bu su xex ñu joté dafa dem xexi ngir am am dëgg site am nga droit baña xex kenn forcé wu la waye bañok suñu xex ñun gis nga ci luñu nekk ni laaju ci kenn avem la résistance loi bi daf ñu ko permettre ci réewu démocratie lañu nekk ma xamal la loolu site site ku la fekkon fi nga tok bëgg la jaay doole te defo ko dara nga jub won ko sa bop yenn ndaw yi la tok lamb lañu la topé bul jaawale ndaw yu bari liñu topé le président Ousmane Sonko moy ëllëgu réew mi réew me ñu la gënal bo xexul bañok suñu xex